mbokk mi yow mi jàmbat ballonnement wala yow mi jàmbat faiblesse sexuelle nga xam ne yaa ngi financé sa xaalis bi di génne sa xaalis bu bari ca ba léegi gisoo ci solution, dama lay jox yoon wu gàtt ca am njariñ nga liggéey ko rek gis ci solution incha allah. da ngay wut lingom bu zone bi, mooy lingom bu ndaw bu zone bi, waxuma bu verte bi de, lingom bu zone bi boo ci amee njëgu téeméer du weesu 10 doomu lingom. nga wut ñaari polu laaj, pol mooy doomu laaj bu mag bi, mooy doom bi nga xam ne boo ko tepparñee da nga ciy gis ay doomi laaj yu ndaw. nga wut ñaari polu laaj xolli ko ba mu set, jël lingom bi raxas ko, doo ko wal, doo ko def dara, doo ko wal, doo ko dagg. nga wut mixeur yu mag, am na mixeur yu mag, nga jël lingom bi doom yi noonu dugal ko ci biir mixeur bi, jël laaj bi dugal ko ci biir mixeur bi, taal sa mixeur, mixé ko ba mu nekk sunguf, day nekk lu mel ni genre pat, nga mixé ko ba mu mokk, lingom bi doo ko dagg, doo ko xolli, noonu nga koy dugalee ci biir mixeur bi. bu dee mixeur yu mag dina ko mën a wal, nga wal ko ba mu mokk ba nekk pat, nga xam ne day amaale ndox ba mu mokk. nga wut sa lempire, nga wut sa liitaru lempire, jël sa cin, yow comme yow mi doon def sa duuleen rek, jël lem bi ñuluk ko, bàyyi ko ba mu tàng. nga jël loolu nga mixé woon ci laaj bi ak lingom bi, rosi ko ci biir lem bi, di yëngal nag, muy ñor nga yëngal, muy ñor nga yëngal ba mu ñor, nga teg ne ba mu sedd. waat naa ci yàlla mbokk yi, képp koo xam ne lii ma lay wax yaa ngi koy jàmbat, moo xam biir yu metti la, moo xam ballonnement da ngay lekk du rees, moo xam faiblesse sexuelle la, ak yeneen yu ma limul, yow day jël kudd suba kudd ngoon. loolu mën naa def ñaari at du yàqu, mën naa def ñaari at du yàqu. njariñ la yoo xam ne jarul ngay wër ci kenn di ko fay sa xaalis bi mu koy lekk, wala ngay dem ci kenn mu lay nax naan la garabu ngóora wala nangam nangam. maa ngi nuyu sama mbokk sëriñ sëpp, yàlla na yàlla defal ci ñëpp barke alxuraan.